baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 nu ñu koy defee mbokk yi saa su ne di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité waaye tey dama fekk sama copain mu nekk ci li nga xamante ni moo di 18 safar bi di ko wàcc ànd ak suñu nga xamante ni moo di suñu mbokk murit yi waaye actualité am loo xamante ni dafa ne ma El Hadj da nga ma fekk ci waar waaye foog ma taxaw waxtaan ci ak ñi nga xamante ni moo di sénégalais laataa ma ñëw ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi ma bàyyi ko rek bu nuyoo mbokk internet yi maa ngi lay ziar frère. waaw salaamaaleykum sénégalais yi salaamaaleykum réew mi maa ngi nuyu képp kuy sénégalais di nuyu képp kuy waajal màggal gi di nuyu murid yi laay ne xaadar yi parce que màggalu ñëpp la. di nuyu tamit di waajal samay safar la 7 incha allah di def safar gu rëy sama bundu kër. nit na ci ñëpp teew képp ku jullit na ci teew chrétien musulman na ñëpp ñëw parce que damay wax nit ki bu la defee lu baax sëñ Tuubaa damaa teral sëñ Babacar damaa teral ma laaj maa damaa teral bàyyi laay damaa teral képp kuy sëriñ teral na ma kon am naa droit chaque année lu ñuy def ma bokk ci maa ngi soog a safar nag maa bëgg ren safar sama premier safar xam naa ne dina neex parce que man lu ma yóot lu ma dugg day am jàmm di nuyu ñëpp tey nag damaa fekk ci loo xam ne ci suba gi nii lu ma metti la trop lu ma metti trop la nit ku ne nit la da ngay xoolee sa bopp. mais ba tey yaa ngi wàcc safar geek yooyu noonu xam naa dinaa dugg ci yow ci li nga xamante ni aussi moo di actualité bi li la métti ci laa bëggee ñëw ñu waxtaan ci démb ak léegi sénégalais ñu ngi koy naqarlu ci vidéo bi nga xamante ni moo fuité ñu gis ko ñu cité ci ay nom ki nga xamante ni moo di délégué Amar ak Idaly kidnappé ki nga xamante ni moo di Lirou ci affaire de showbiz naka nga jàngatee mbir mi nga xamante ne moo xew démb ñu bëri nag jàpp ni Wally Ballago Seck moo leen def loolu noonu ngay koo xamante ne proche nga ci Wally xam nga Faramareen ni muy doxee ndax yu mel ni da ngeen koy faral di def ci showbiz. léegi damay wax tuuti loo xam ne damay wax lenn loo xam ne mooy logique dama koy tënk parce que ñi nga wax ñooñu man xaw ma leen intéressé wu ñu ma kenn ma intéressé déjà muy Wally du gis lu ñaaw ay noppam du dégg lu ñaaw du wax lu ñaaw. bëggul lu ñaaw déjà li yablu la li du yablu Wally yablu seen bopp la parce que ñoom ñëpp match lañu gis terrain ba terrain lañu gis Wally football lañu gis Wally ñoom ñëpp amuñu accès biir kër Wally wala bu fa amee accès ak tabax ci ñëpp a fay ñëw wala koor mais amuñu accès dugg ci oto Wally c'est-à-dire yaa ngi comprendre ñoom li ñuy def bëgg a wutal seen bopp tur mais bëgg a wutal seen bopp bës am na yoo xam ne dafa ñaaw ki tey bu ñu ko reyoon tey lu ñuy wax lii dafa ñaaw man duma ko rafetlu mu ko ci àddina parce que toroxal doomu aadama la kii doomu jàmbur la kii ñu jàpp ni jàpp ko dóor ko doomu jàmbur la te lii ñuy def Wally yëgu ko Wally santu leen ko Wally xamul lu ñaaw Wally li ko nit di saaga yëpp li nit di saaga ñoom ñëpp Wally mu la fit xam na ni mu koy fajee mais du ci wax du ci ngang mais ñi lii def dafa ñaaw loolu li affaire showbiz rek la. mais aussi tamit affaire showbiz ndax jar na aussi tamit forcer nit ki nga xamante ne moom la. mais jaru ko kii nga bëgg kii laa bëgg. mais xam nga par li jaru ko. ku nekk yaa ko moom sa xol. ni ngay bëggee. bëggoon na Wally après mi ngi demaat suba teel mais am na ci droit en fait am na ci droit kii fay ko kee fay ko am na ci droit xol moom mooy xol li ko neex bëgg. mais man sax ay fi mu nekk intéressant moom ak fi muy dugg ak ñoroma xam lu ma ñor. dóor bi ñu ko dóor moo metti nit du def lii moromu nitam. xar jël nañ alalam. xar sax ay seen ñoom lu ñoruma ay alal ak mais dóor bi moo metti man dóor bi moo metti ak toroxal nit ba pare vidéo ko nit kenn du ko toroxal ci àddina ku toroxal nit su borom da lay toroxal ñiy def lépp amuñu capacité amuñu fulla amuñu li ñu doon danoo dox ba perte seen àdduna yàqu la ñuy obligé di profité ci mbubboo Wally te Wally ki du leen gis xamu leen xamuñu fu ñu dëkk intéressé wu leen Wally mos a dugg ñoom seen i kër kenn li ñuy def ni amul chance Wally sant leen ko li ñuy def ni Wally da leen di gën a jéppi Wally bëggul lu bon da leen di gën a jéppi da leen di gën a barke képp kuy Faramareen da leen di bañ par force la man Wally laa gën a bëgg ci àdduna ñoom ñii li ma Wally defalu leen ko li ma xamal Wally xamul leen ko li ma seq ak Wally waaye sequñu ko Wally li ma dund ak Wally sequñu ko ci yow dogo li mu seq ak Wally njóogu bay li mu seq ak Wally Paco li mu seq ak Wally ñeen li mu seq ak Wally sequñu ko waaye te kenn du tey bu doon rey fi bu doon dóor fi Wally di ko saaga ñun dañ naan tekk parce que xam nañ kii ñu yor mooy kan mais ñoo xam ne tekkuñu dara xamuñu dara ci dëkk bi jàpp xale bu ndaw dóor ko ba dagg yaram bi dóor ko dóor yoo xam ne war a vidéo ko di ko tuddloo di ko sitilo ay tur loolu gën a ñaaw loolu toroxal doomu aadama la. mais beneen point bi ñoom waxloo xale bi ne ko Matar Diop Subatel moo la yónnee xale bi taxaw na leeral carrément ne mosul gis Matar Diop Subatel xamul Matar Diop Subatel waxloo ko tur yooyu noonu lan lañ ci jublu. parce que xam lu waral loolu parce que danoo bëgg di feeñal danoo bëgg a toroxal doomu jàmbur
man loolu lépp ñor ma mu wax ay site ay tura kii ma yónnee man dóor bi moo ma ñor dóor bi rek nga ma metti parce que nit kenn du ko toroxal. wóor na Seydina Muhammad ñun ñi man mi sax laay wax man mi gën a ndaw li ma seq Wally sequñu ko Wally man maa ne gën a bëgg Wally 1 million fois man xooloo naa Wally ba yóbbu ma police ñoom kenn da cee dem police ci affaire Wally. lii nag yoonu police la de. non waxuma la yoonu police parce que pardon waxuma la yoonu police c'est-à-dire man li ma def ci damaa xooloo Wally ba yóbbu ma police man kon kenn gënu maa nga bëgg Wally mais lii toroxal doomu jàmbur la te kii doomu jàmbur la. tey bu doon saaga Wally 20 ans di toroxal Wally 20 ans Wally xamul ni sax kii mi ngi koy saaga xamul ni sax Wally kii mi ngi koy saaga kii xale la mun na saaga def lu ko neex folie la des fois nit day sonn ñu may la 100 000 francs nga wax loo war ta wax ñu may la 200 000 francs nga ubbeeku xaalis dafa léegi damay wax influenceurs yi ñoom ñëpp laay waxal lii rek déjà war na leen yee li ñuy def nii li faramaare nii nañu dem ak seen ngor nañu dem ak seen dignité nañu demee fulla lu yàq influenceurs yi ñoo ko yàq dëkk bu tàkkee influenceurs yi ñoo ko taal ay fenkal lañ ay imbécile lañ ñoo dàq def lu bon ci àddina tey nooy ñëwee ci Wally ci ne ko wax ci moom lu ñaaw dem ci beneen musicien wax ci moom lu rafet commencé ay internet bi daw ñu ni tey ñoom seen téléphone léegi TikTok dafa yàq dëkk bi xanaa xamoo TikTok Sénégalais yi duñu ko fayeeku mukk ci àdduna seede yàlla Sénégalais yi duñu ko àdduna du neex man fayeeku ci parce que xamuñu ni ñu koy utiliser TikTok kaf la reetaan mais ñi booy dañ ci saaga mënoo gis lu ñu looy saaga di ci fayeeku ci àdduna mënut a ne ci àddina Europe xale yaa ngi ciy fayeeku normal parce que ñi ngi waxtaan kaf reetaan def rikoole ànd ak tubaab bi ñu ngi ciy fayeku parce que tubaab doful tubaab lu mu def xam na ko lii ñuy def ni duñ am xaalis dañuy gën a torox te dal leen toroxal foo leen fekk dal leen toroxal influenceurs yi ñoo gën a bon ci àddina ñoo yàq réew mi ñooy toj réew mi ak ma suul sama ndey man mën naa kaf lu ne mais du ma dem kenn ci nab la ne la yaay yoo la fi jaanal teg du ma def ñàkk fayda yooyu man dépassé sama ñàkk laay demee sama ngor laay demee man amul kenn ko mën a xas ci àddina man mën naa ne xas ñoom ñëpp man ñoom amul kenn ko mën a xas du kenn mooy taxaw xas Pawlish parce que góoma kenn du ma taxaw naa ne siw yàlla teral ñëw ci kii intéressé ñu ma parce que ñoom li ñu am mën naa ko am suba ni da ngay gëm sa man fu ma dem damay ubbil xam ne du ma seytaane kenn laa bëgg waaye laa bëgguma mindeef ci àddina ñëpp samay xarit lañ mais li ñu def Aliou Faramareen dafa ñaaw doomu jàmbur la tey bu ñu ko reyoon fan ko reyoon lu ñuy wax coow loo xam ne du fay ci àddina coow loo xam ne xaritu Wally ñoo rey wala ñi ànd ca Wally ñoo rey te Wally yëgu tiinut Wally heure boobu mi ngi football wala mi nekk ci ay détails wala mu nekk ci leneen li ñu def nii dafa ñaaw loolu nit kenn du ko toroxal nit kenn du ko def la te ñoom ñoo gën a def ñoo dàq def lu pire fop te kenn toroxu leen ñoom ñoo dàq jaxate famille ki te kenn toroxu leen ñoo dàq wax ci lu famille ci lu ñaaw te kenn toroxu leen am na yoo xam ne rafetul man faaloo ma leen intéressé yu ñu ma man ñoruñu ma sax man intéressé yu ma ñoom mais dafa am yoo xam ne dafa ñaaw am na loo xamante ni dafa ñaaw mu mel ni lu la métti la lu métti sénégalais yëpp la waaye ba tey rek damay des ci li nga xamante ne moo di Faramareen yi ak ñi nga xamante ni tey ñoo di influenceurs yi yàggul dara beneen coow boo xamante ne mi ngi ci biir influenceurs yi bokk ci biir Faramareen di ñaaxariñ lu beneen vidéo boo xamante ne daf ko def di toroxal nit koo xamante ne dafa nekk ci liggéeyam sénégalais yëpp aussi tamit di ko naqarlu loolu tamit lan nga ci wax. waaw ku toroxal nit yàlla da lay toroxal amaana li muy def. liggéey am moo gën ñaan wala moo gën di jaay nit di la may xaalis wala moo gën bu téléphone tàkkul du jox xaalis kii li muy def sàcc ko deful lu bon day liggéey am na ñoo xam ne si seen papa yaa ngi mi ngi màndi am na ñoo xam ne seen baay yaa ngi màndi seen papa yaa ngi nekk ci bois di baali am na seen papa yaa ngi naan am na seen papa am na ñoo xam ne seen papa yi cakar la ñuy wër ci àdduna ci mbedd la ñuy wër di xool fu ñu fanaan wala di xool fu ñu daanoo di xool fu ñu mballoo moom mballul daanul mi ngi jàpp ñaawam di liggéey liggéeyam kon kii mi ngi liggéey liggéeyam am na ñoo xam ne dafa rafetul nit kenn du ko toroxal man bëgguma ko toroxal doomu aadama mën naa foo lépp mais nit kenn du ko humilier nit mi ngi liggéeyam nekk ci yoonam dimbali ay njabootam bu déggoon olof tey famille kii bu déggoon olof li ñu ko wax ni tey famille gépp dinañ génn mais xamul lu ñu koy wax xamul lan la ñun ñuy dégg olof te ay ci jullit mi chrétien di musulman kenn xamul lu ñaaw naqarlu nañ ko ñëpp ñëw xanaa xamul mënoo def lu bon ñëpp di ànd ak mu tane doo def lu bon man soo gisee ma yàgg ci dëkk bi man Sénégalais yi bëgg ma yàgg ci dëkk bi ba tey dama nekk ci dëkk bi xanaa ma def benn fierté wax lu ñaaw Sénégalais dañ may bàyyi li tax ma naan du ma xeew yi dama xam lu rafet laay wax man du wax lu ñaaw xaw ma ko ñi wax lu ñaaw ñëpp barke alxuraan kay duñ ci yàgg ñi dañuy gaañu ñi des fois ñi am arbis ñi des fois ñi dee des fois ñi am ay cross-sorot te kenn du xam lu leen rey
nit kenn toroxal doomu aadama pour toroxal nit moo tax guddi am yàlla li tax mu sàkk guddee bëccëg sutura la nit da nga koy suturaal am na yoo xam ne rafetul nit ñi nañ delloo seen xel ci yàlla xaalis du dara xaalis day jeex suba xaalis day jeex mais lan mooy 100 000 ak 200 000 nekk ci wax ci nit lu ñaaw ñii li ñu def métti na ma trop nañ xam ni bés dina ñëw nañ xam ne lii day jeex affaire soo bi kese la affaire soo bis la ku ne am na droit foofu far xale yi nekk ci TikTok bi di saaga nañ bàyyi saaga yi allo da ngay fay sa kii wala nga génn ok ku nekk am na li ngay def ku nekk am na droit am far fi la neex ku nekk am na droit def li la neex mais nit ñi dafa am yoo xam ne rafetul nit kenn du ko toroxal man nag du ma ci offensé c'est trop parce que du ma ci xóotal mais bëgguma lu ñaaw xawma lu ñaaw déjà du ma ci offensé mais nañ xam ni àddina amul solo macha allah àddina amul solo xam naa balaa maa ñëw ci sama dernière question ak yow pour ñu waxtaan ci dafa am loo xamante ne aussi da nga ko def Pawlish Mbaye wala nga wax ko mu métti presse sénégalaise yi métti ñi nga xamante ne ñoo di site internet yi ci ni nga xamante ne moom nga communiqué tey su ma nekkee ci site internet toog ak yow te du ma ñëw ci loolu aussi mën nañu am nee ma waaw communiqué bi nga communiqué ci site internet yi fële ci 2STV yi wax leen kàddu yoo xamante ne képp ku nekk site internet rafetlu woo ko te métti na la lan nga ci wax. waaw parce que ñoo ma def ni ma mel. ñoo ma droit di leen toroxal aw ma droit di wax ci ñoom lu ñaaw. man xam ngeen ni samay folie. man tey su ma leen mayul doole ma may. wala boo leen ma mayul man du ma leen may. tey su ma demee ba réew ñëpp xaw ma site internet yi la. du sama téléphone bii la. te xam ngeen waa Sénégal ba samay xarit lañ. waa Dakar ba samay xarit lañ. site internet yëpp samay xarit lañ. xam naa di leen tuuti parce que ay xale yi liggéey te xale bu ñu laal il faut sa xol tàng. te xam ngeen ni man nga yéen ñoo far. lii may def ma ko pour toroxal leen man télé yi ñoo gën a ñàkk fayda. yéen bu ne jàpp yéen télé yi ñoo gën a manqué. nooy yéen sax benn lampe ngeen yor ñoom téeméer lampe may tiim. ndax ku dof ki def waxi dof. kii wax loo xam ne ma tayee Sénégalais yi koo xam ne ma te ñoom juróomi caméra tiim ma may waxi dof ñoom ñoo gën a manqué ñëpp de yéen manqué wu leen de yéen benn la ngeen ni ñoom ñoo ko tey ñoom bu ñu xam nga ñoom yéen sax da ngeen ñëw mais ñoom dañ may sarax Pawlish yéen a ngay ñëw ma leen def lu ma saf ñoo gën a manqué ñëpp loo foog ne télé Sénégalais yi ñu loo ma dew yéen a ëpp fu la de ñoom tiim ba pare di wax li ma saf di wiiri ci plateau yi te dañuy toog nga foog ku manqué alhamdulilah yéen manqué wu leen ci dent manqué wu leen macha allah li may wax rek nit la koo xamante ne bu ko kenn toppi ay waxam lu mu wax rek nañ ko passé te nekk ci leen la ba tey sama mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci presse bi nekk ci internet bi ba wax ji Pawlish Mbaye waxoon mu métti leen naqari leen nañu ko jàppee ay sabu picc rek ndax kii moom daram warul métti kenn mais li nga xamante ne aussi ñi naa ko tëjee suñu wax